الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. bokki julli di noo ngi leen di nuyoo benu islaam indil di nuyoo bu làmboo jàmm ak yiw di rafetlu bu baax a baax kàddu yi nga xam ne moom ngeen doon dégg nu ànd ak yéen di ko diglu wala nu bokk di ko diglu bala ñu yam ci dégg gi rek mu bàyyi ko ci suñ docteur Yaxya Njaay ay kàddu yu am solo la yoo xam ne yu mat di jibal la waxtu wu nekk ndax ak fàttalee la te ak fàttalee suñu boroom yàlla nee na day jariñ ñi nga xam ne am nañ ngëm wa dhakkir fa inna dhikra tanfa'u al-mu'minin na ngay fàttalee ndax kat ak fàttalee ci boppam daa bokk ci liy jariñ koo xam ne am na ngëm yàlla bu nekk ci moom rawatina tomb bi nga xam ne moom la ñu doon fàttali di tomb boo xam ne ku ko diglu rek danga ci jële ay bind jàpp naa ne itam danga ci jële muy lu jëm ci jirim muy koo xam ne ku sunu boroom yàlla subhanahu wa taala bëgg ñu jox ko yitte la bu ngeen seetloo saar yi nga xam ne tudd na ko fu mat juróomi yoon di ca wax ca ay anam yu bokkul da ko faa boole ak ñeneen ñoo xam ne ñoom itam dañoo néew doole ñi nga xam ne dañoo néew doole muy suuratul nisaa tudd na fa ñeneen ñu bokkul ak jirim waaye bëgg rek ñu bàyyi leen xel ci biir dund gi ndax dañ cee bokk te ku néew doole lool boo bàyyiwut xel lool mën nga ko bañ a bàyyi xel boo bàyyiwut xel lool ñooñu rek la yàlla sama borom di bàyyi lu xel digle nañu rafetal jëme ci ñoom digle na itam ñu teral leen ñaawlu na itam bañ leen a teral kallaa bal laa tukrimuuna al yatiim waxin woowu ak ñaawlu la yéen du ngeen teral ak jirim laa tukrimuuna al yatiim kon day mel ne buñ doon teral jirim duñ dégg kàddu googu sunu boroom yàlla dellu wax ne kaay ma wax la ndegam xamoo ki nga xam ne day weddi bisu pay ba bis ba nga xamee ne ca la ñuy dajale jaar ñëpp di leen fay ndax xamoon nga koo ki nga xam ne mooy weddi bis boobee nan lay mel ak yan jikko lay yor mel na danga ne ko bëgg naa koo xam ne mu daal di jiital koo xam ne day këmax day bëmax ak jirim mu ne fa dalika alladi yad'u al-yatim nga xam ne ba pas-pasam yàqoo diggam ak boroomam li gën a rëy ci loo xam ne dana tax nit di rafetal muy gëm yawmal qiyaam ba mu ko weddee rek ay jikkoom daa di yàq jikkoom yàq yooyee la ca gën a rëy te yàlla jiital ko ca mooy ñàkk a jox worma ak jirim fa dalika alladi yad'u al-yatim waxin woowu fa dalik alladi yad'u al-yatim daa baat bi sax dafa diis ñaari ayin lañ boole foofu
yawma yud'una ila naari ila jahannama yawma yud'una ila naari jahannama daa ba ma ak këma borom bi nee na ki weddi yawmal qiyaama day bokk na ca iji ko mooy loola mooy ab liggéeyam. kon koo xam ne yaa ngay bétti ngeene ab jirim di sobental mbiram jàppal ne amoo tawfiq am feneen foo xam ne moom wax na ko sunu borom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la fay waxal jiital yoo xam ne ba muy daaneel daa mel ne dane ko fayal naar ba xorom sax alam yajidika yatiman fa aawa moo ndax dama laa fekkuloon ngay ab jirim moo ndax moom yàlla dalaa fekkuloon nga di jirim mu fat la fa aawaaka tontu li mooy axakay alam yajidika waxin yi mooy wajadaka kay loolu moo tax nga mën cee ataf loo xam ne maadin lay doon ngi mel ne alam nashrah laka sadraka da ngay mën a ataf maadi yoo baada alam yajidika yatiman fa aawa axakay moo tax borom bi dalaa fekkuloon ngay koo xam ne xamoo woon luy ngëm maa kunta tadri mal kitaabu wala al iman te kon loolu la mi tekk mooy xamoo woon fooy teg sa tànk rek wajadaka dallan fahada mu fekkoon la ngay koo xam ne xamoo woon fooy teg sa tànk xamoo woon lan mooy ak njub mu daal lay gindi moom yàlla kay xanaa sa borom dalaa fekkutoon ngay koo xam ne sa loxo jurut sa ginnaaw nga néewoon doole lool borom bi jox la am koom wajadaka ailan fa agna kay waaw kon nag fayal naa ba xorom sax lii loolu sëñ docteur mi ci laa masa dégge wax ji mu ne lii day balaaxatul quraan daf cay feeñ mooy gannaaw moom yàlla dalaa fekkoon ngay ak jirim sa baay génn àddina xamoo ko kon nag fa ammal yatiima falaa taqhar yow moom ku xamul ab jirim itam yow war nga ko xam ku xamul ak njirim itam yow xam nga ko moom mii doon na ko wax ku xamutum njirim yow xam nga ko ndax dund ko kon nag boo gisee koo xam ne ab jirim la bu ko not falaa taqhar ndeysaan laa yi mas naa jooyloo kilifa koo xam ne daa génn ca jàkka ja rek dégg jirim buy jooy ci biir daara ji magum daara di ko sonal mu indil ko jafe-jafe métti métti xam naa ne keroog sax yàlla jël sutur rek bi mu demee ba jooy ba ndeysaan ronkoñe fer mu ne dara taxul mooy jooy lu may rek fa amal yatiima falaa taqhar ji sama xel dem ak kii ñu liñ koy def wa amma saaila foofu la balaaxatul quraan ñëwee as saail mën naa nekk saailu ilmin mën naa nekk saailu maalin koo xam ne jaa aka yasalu ilman wala jaa aka yasalu maalan bu dee koo xam ne daa ñëw bëgg lu mu yóbbu këram alal bi mu yóbbu kooka itam falaa taqhar de lu tax wa amma saaila falaa tanhar muy bul gëdd lu tax xanaa dalaa fekkutoon ailan fa agna melo wala yàlla fekkoon démb jële la ci indi la ci ak am ak yor boo ca fàttalikoo rek wa ahsin kama ahsana allahu ilayka lay doon laay jooju laay ju am solo mooy wa ahsin kama ahsana allahu ilayka loolu bëri bu dee koo xam daa ñëw di laaj alal itam bul gëdd falaa tanhar lu tax sa borom fekkoon na la wala ku ñëw di laaj xam-xam bul gëdd lu tax sa borom fekkoon na la ngay bool fa hadaak kon taxawu jirim ci njàngaleem alquran ci njàngaleem yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daf caa fees dell
yàlla egg na ci sax naan su ngeen ko gendee ko di bàyyi ci moom xel ba yëg ne kii war naa mën a dem ak boppam li ñuy wax rushdu xam ngeen a yëg ci moom ak jaar fa in aanastum minhum rushda su boobaa li ngeen leen dencaloon muy alal joo xam ne yéen ko jële woon ci seeni baay su boobaa nag jot na ngeen jox leen ko fadfa'u ilayhim amwaalahum ulamaa yi nee ñu dana jar sax nga am loo ko ca jox bàyyi ko mu dem ñëwaat ba xam dana tonoom déet ngir nga natt ndax wabtalul yataamaa la wax xoolal jooju xool yi tewu boobu rek wabtalul yataamaa loolu ku bàyyiwul xel dëgg doo ci bàyyi xel sax mën ngaa nekk jigéen sax tam sax du nekk ci loolu sax bu ngeen demee ba yëg ne fi mu toll nii nag jot nañu samp kër xataa idaa balaga nikaax fa in aanastum minhum rushda fadfa'u ilayhim amwaalahum mu am leneen lu mu tere mooy yëg ne gone la du ñëw di la laaj alal ji xamut nu mu toll sax nga bëgg a posawu ci loolu lekk alalam wala taakuluha israafan wa bidaaran an yakbaru bëgg a njëkkantu balaa doon mag rek nga gaaw sàkkal alalam ja pexe dugal ko foo xam ne moom bu doon sax du ko xam loolu lépp yàlla ngay sàmm ab jirim dafa fekk sax ab jirim xel ma taxagul mu ñor lool koo ci xam ne ci yéen daa yor ab jirim yàlla dawal loxoom jot ginnaawam nag wax dëgg nag wa man kaana ganiyan falyasta'fif koo ci xam ne nag yàlla daa dawal loxoom jotul ginnaawam nag moom mën nay jëfandikoo waaye nag bi maaru lay doon amul di reere ginaar ak yooyu déedéet xam nga alal joo liggéeyut moom nga xaw caa sant joo day yomb alal joo liggéeyut alal ju jekki-jekki rek maanaam ñëw ci anam bu yomb alal jooju bu ci yàlla dimbaliwu doomu aadama bakkan bi day topp bakkanam ci alal ju mel noonu ñu bëri ñi nga xam ne dañuy topp seen bakkan li ci gën a bëri dañ ko toppee ci alal joo xam ne dañ koo liggéey waaye alal ju ñu liggéeyut ci lañ koy topp moo tax ñaq génn sonn ba am alal dana la dimbali ci nga mën koo sàmm waaye bu dee da ngaa jékki-jékki rek alal ji ñëw ci anam goo xam ne daa yomb wa ta'kuluna turaasa day moom akkalal ja moom la man mooy naatiya akkalal la ma fuuf ngeen koy def daanaka du fa yàgg kenn ci boroom xam-xam yi day wax ne suuratul kahfi day ña fa nekk ñëpp dañoo génn ba mu des kenn ku dugg wa daxala jannatu kooka moom daa dugg moom kooka dong moo ca arrangé moom waaw yëpp fa u ilal kahfi lay doon ak kenn laqad laqina min sabrina hada nasaba nag ba xatta ida balaga maghriba shamsi waaye kenn dong mooy koo xam ne moom daa fekk lépp rek lépp la jëntu mu gis alal ñépp nekk ci kanamam mbokk yi jirim dañ koo war a saytu dañ koo war a taxawu bañ koo doyadil bañ a lekk alalam waaye di ko taxawu ci anam yépp am na lu am solo lu mu tudd mooy yàlla saa yuy tudd ñu baax ñi rek dana boole waale ci seeni melokaan taxawu jirim inna labraara ñoom day ëllëg yashrabuuna min ka'sin kaana mizaajuha kaafuura aynan yashrabu biha ibaadullah yufajjiruunaha tafjiira yuufuuna bin-nadr wa yaxaafuuna yawman kaana sharruhu mustatira wa yut'imuuna at-ta'aama ala hubbihi miskiinan wa maadha wa yatiiman bam ne fa laqtahamal aqaba am na njëggat loo xam ne ba léegi mën a ko leen koo durumlu mu jafe lool ngeen jël jiggi ko jàll daa di koy gën a dëgëralaat wa ma adraaka ma aqaba tàmbalee ci koo xam ne jaam la nga fexe ba moom boppam fakku raqaba ñaareel ba aw itaam moo na sax yetiima ndee ca kanam
aw it'aamun yatiman wala mu jox aw ñam ak jirim bu mel nan daa maqraba koo xam ne dalaa jege ci bokk. waaye li itteel foofu rek mooy ànqab ruya boobu yàlla yi réel di ñàngal biram di wax ne ba léegi nit mën a gu koo burum lu jàll nee na da caa bokk mooy lan taxawu ak jirim yatiman daa maqraba bi yàlla ne itam ak mbaax néewul ci ngeen di jëmale seeni xar kanam fa jant bay fenk mbaa fa jant bay soo waaye ak mbaax mooy lii laysal birru wala nga ne laysal birra an tuwallu wujuhakum qibala al mashriqi wal maghrib nga ne kon lu mu ne walaakinal birru wala walaakinal birra mooy man aamana billahi wal yawmil aaxiri wal malaa'ikati wal kitaabi wan nabiyyiin wa aatal maala ala hubbihi ñoo koy jox dawil qurbaa wal yataama yàlla du leen bàyyi mukk wax na ko nee na fu yàlla wax nañ joxe àll rek da nga ko fekk biir ci biir da nga ko jox fekk ci biir wax na dëgg wa'lamu annama ghanimtum min shay'in fa anna lillahi khumsahu wa lirrasuli wa lidhil qurba wal yatama dañu suñu borom yàlla daa bëgg ñu taxawu leen te bokk na ci ni ñu di taxawoo mooy lu mel nii lii de waroon naa bëri loolu bi ma waxtaan ak sëñ Habibu nan ko man damaa defe ne mbir mi nii la tëdd ba da ngay def da ngay diglu ma leeral la ma ne ko soo may leeral nag lu ma leeraloon bu ko leeralaat mu ne ma daal amoon na jigéen ñi toog fi barab di waxtaan ba yàgg seen xel dem ci ne ñoom day war nañoo liggéeyal seenum réew te loolu mooy liggéeyal islaam rek ci sa biir réew ca lañu waxtaane ba xalaat bii man xaw na maa am kersa tuuti sax ndax ay jigéen a toog di xalaat ba taxawal lii ana góor ñi waaye mooy rek jigéen ñu am tawfiix rek xam nga yu baax yépp ci lislaam ñi am tawfiix ñoo cay dox yu baax yépp rek ci lislaam rawatina yi nga xam ne dañ ci du faral di bàyyi xel ñu am tawfiix dëgg la ci yàlla sa borom di defal tawfiix waaw yu baax yi da nga xam ne ñu bari duñ ci bàyyi xel ñi am tawfiix la ci yàlla dimbali wallaay am na doomi aadama yoo xam ne yàlla da leen tawfiix lool ci bunt yu mel nii lool xam nga ne lii alal ju bari la ku xam dara ca tabax te ña ngay am yaakaar ci yeneen ñaar yu war a ñëwaat ca kanam defe naa ñaar a ngi fi ña nga soxlawaat yeneen ñaar bu ñu noppee duñ fi indi seeni jarbaat ñu dëkk fi du seeni doom déedéet ay jirim lañu fi indi ñu leen di saytu di leen jàngal di leen yar bu ñu noppee delloo leen société bi boobu liggéey de bu baax la yar nit bam yaru nga jàngal ko bam ne ar nga ne ko bismillahi man ngaa daal dugg ci mbooloo mi xam nga ne bu duggee ci mbooloo mi day jeexital ci ñoom de kenn du jeexital ci moom bu ngeen gisee ñu bëree buñ duggee ci mbooloo mi duñ mën a jël ci ñoom lu may jikko yu baaxul mooy dañoo noppuwul ci ñoom géej ku ci bëgg a sóob nit danga koo war a tàggat te addina daanaka géej la géej du la sax mboolem ñi nga xam ne dañoo noppuwul ci ñoom démb bàyyi leen dañu dugg ci biir géej gi ñu ci bëri dañuy lab yàlla xam na ko ñu bëri ci ñi nga xam ne dañoo noppuwul ci ñoom démb yar leen te sol na ko yar ba bàyyi leen ñu daal di sóobu ci biir géej gi ci bëri dañuy lab fii nag daa bokk ci barab yi nga xam ne insha allahu taala bu sotteeg jàmm te noo ngi ñaan yàlla mu sotti moom mi nga xam ne mooy sottal lu sotti moo ko sotti yàlla na ko yàlla saabara mu sotti mu fekk leen fi alhamdulillahi mu gën a baax bu leen fi fekku di itam yàlla na yàlla tàggat ñeneen ñi ko sotti te liggéeyal yàlla rekk sakkan liggéeyal yàlla doog a sakkan ndax liggéeyal yàlla mooy liggéeyal ku dul fàtte ku dul jànnaxe ku dul naax laa yadillu rabbi wala yansa wa maa kaana rabbuka nasiya xam nga di liggéeyal koo xam ne melaw fàtte daa nekk ci moom loolu neexut lu wax dëgg yàlla ndax doo ko mën a fàttali ndax bu dee lu baax la
day xaw a jafe nga naan ko moom xam naa defoon naa fi nangam loolu day xaw a kii ba sax moom mu fàtte yaa defoon nangam sax dalay métti waaye moom alhamdulilah wa ma kaana rabbuka nasiya laa yadillu rabbi wala yansa boo demee ci suuratul mujaadila nee na yawma yab'athuhumu llahu jamia fàttalikul bis ba nga xamee ñépp la yàlla dekkil nga ne lu tax mu ne fa yunabbi'uhum bima amilu ñoom ñépp lañ doon jëf mu xibaar leen ko ñoom bëri nañ di mu ne ahsaahu llahu wa nasuuhu fekk na lépp yàlla takk na ko ñoom nag fàtte nañ ko banaa na lu baax loo def fàtte nga ko ñu bëri ci ñu baax ñi la ñuy def ci yu baax dañ koy fàtte waaye ka ñuy jëflanteel mu dul fàtte moo tax jëflanteeg yàlla moo dàq ci jëflante yi da ngay jëflanteeg koo xam ne du jaawale sak payu keneen la nga jëf lum tuuti nee na danga ko gis wa man ya'mal mithqaala darratin xayran yara xoolal mithqaala darratin xayran ab tànk ma sax boo ko saraxewoon la ka nekk ci ay dara kenn xamul lu toll yara lu la wax dangay jàkkaarloo ak moom ëllëg kon maa ngi gën a soññaat di gën a ñaaxaat soxna yi den wax ne woo leen kumba yàlla na yàlla bari seeni kem yàlla na yàlla bari seeni kem liggéey bi yàlla na ci yàlla teg loxo olof loolu lay wax lu yàlla teg loxo nag moom faw dana jàll yàlla ci yàlla teg loxo te itam mu bari ko ba seeni moroom yeneen ñëw sax ci bis bi ba gis lii gis ne ñoom kat war nañ koo taxawal feneen lu baax li tax mu am solo mooy loolu baraana koo xam ne ci sa lu baax li la defek mbaax am na koo xam ne ci sa lu baax li la defek mbaax te yëgoo ko sax fa ñàkk ko yëg moo gën a baax sax nag fa ñàkk ko yëg moo gën a baax sax baraana ñu bari ñoo xam ne ci sa yu baax yi la ñuy jaareen defuk mbaax ndax jëmmal lu baax nii rek nit da cay ne surtout gis ko daal ne man maa ngi fàttaliku ak koor goo xam ne dafa am ko ñëwoon sama daara dafa bëgg a def ay ndogu ma ne ko bismillah ma am ku ma dëne mu ñëw fekk si ko ku ma invité mu ñëw fekk si ko bi mu ndogoo ba àggal ma gis ko muy jooy ma ñëw ba ci wetam ma ne ko sëñ bi mbaa jàmm la mu ne ma kii def lii maa ko dàq xaw ma lu ma téye ba defuma ko loolu mu lay jooy wallahi maa ko dàq loolu mooy dangay def lu baax keneen jaara ci di def lu baax dangay def lu baax fàtte ko sa borom yàlla mi ngi ko seqal fàttewu loolu moo tax ëllëg danga gis koo xam ne yàlla dana ko jox pay goo xam ne dana ko bett lool te fekk sax moo ko defoon taxawu jirim day lii ci sëñ Yaxya wax man de bëggoon naa ñu koy yaatal ndax soo ko xamoon sax du tee rek boo fi jógee da nga yëg ne lii ndekete dañ la ko war di fàttali di la ko fàttaliwaat yéen ñi nga xam ne ngeen a yor ay warab yoo xam ne ay jirim dañ faa nekk yàlla leen yàlla tawfiixal bala ngeen dee def lépp ngir yàlla rek tax ndax itam lu baax itam nag moom maa ngi leen di kii foofu caale foofu noonu lu baax itam baax na loolu waaye day léeg-léeg nga dugg ba ca biir kooku yi nga xam ne moom la ñuy wax iblis ak yàlla musal amul benn liggéey ci àddina bu dul yàq kooku mën naa bàyyi ba nga door liggéey bi ba dugg ba ca biir sax mu jékki-jékki ñëw ak yëfam ay yëfam moo tax dee leen ko muslu waxtu wu nekk dee leen ko muslu waxtu wu nekk te di ko bàyyi xel waxtu wu nekk borom bi day bàyyi loo leen ci xel lool inna shaytaana lakum adu fattaxidu aduwa man damay seetlu ne yu baax yii nii ndoorte la alhamdulilah lépp cawarte lay doon waaye am na ku leen di jongoru koo xam ne yéen tigu leen ko bët innahu yaraakum huwa qabiluhu min haysu laa tarawnahu
du kuñ mën a gis ba xam la ngay fexe du kuñ mën a muus téye déedéet ta ab liggéeyam yu saw lay doon was-wasa. xam nga kuy liggéeyee loolu di ko sàddi noonu was-wasa suñu kooku sëñ yàlla jamono suñu sëñ da ngay toog fi barab ndekete mi ngi dugal yi mi dugal ngay jot ay message yu bàyyi ko ni moom. xoolal maam Adama fa waswasa ilayhi shaytaan sunu maam la de sunu maam. hal adulluka ala shajaratil xuldi wa mulkin laa yablaa. naka la ko doon wax noonu yàlla ko dégg di ko wax rek. mi ngi mel ne maam ñaanu maam Zakariya ga ibna daara boo bi daa am xafiya ma ne ko lu ñu xam yaa ko wax de gannaaw ñu daan xafiya la lu ñu xam leen ko wax lu ñu ci xam rek yaa ko wax ndax ibni daa am xafiya la woon kii itam la nga xam ne moom la seytaane doon def ca xel ma la seytaan bi def ca xel ma yàlla ñëw nett li nu ko borom bi nee na mu waatal leen wa qaasamahumaa lu muy wax inni lakumaa la mina naasihiin ndekete fadallahuma bi sunu maam la ko defoon na sunu maam te nun ay sët lañ sunu maam la ko defoon te nun ay sët lañ loolu nañ ci bàyyi xel waxtu ne seytaane yonent yàlla Muhammad borom bi da ne ko wa qul rabbi a'uudu bika min hamazaati shayaatiin wax ju am solo foofu yàlla ko wax de mu ne ko deel wax lii rabbi a'uudu bika min hamazaati shayaatiin wa a'uudu bika rabbi an yahduruun yàlla yàlla sama borom dimbale leen ba ngeen të seytaane yàlla yàlla musal ci seytaane te nangu leen liggéey bi liggéey bu mën a doon ci àddina nangu doo nga ci am solo la ngeen di gis ci kawal lépp ci yaram la ci am solo mooy ak nangu dong. ndeysaan sunu maam Ibrahima moom mi tabax Kaaba ga te xam naa ne yàlla ko joxoon ndigal mu koy tabax waaye teewul ma nga naan rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim. am keneen ku yàlla def Ali Imran ne moom day doon na wax naan rabbi inni nadartu laka ma fi batni muharrara di doon taqabbal minni innaka anta samiul alim. yàlla may na ko ni na fa taqabbalaha rabbuha bi qabulin hasan wa ambataha nabatan hasanan. loolu neex na fa taqabbalaha rabbuha bi qabulin hasan wa ambataha nabatan war ko imbatan nabatan moo gën a gaaw nabatan la gën a gaaw imbatan wa ambataha nabatan hasana. yàlla na ko yàlla defal ñoom ñii moo leen koo ci xam ne am nga ci xalaat sax mu rafet yàlla na yàlla nangol ñu ñëw jóge foo fa ñexoox ngir def si waxtaan wu nit ñi jëriñoo yàlla leen yàlla sa borom nangul ñu ñëw ngeen fekk si ko te yàlla rek tax ak ku ci jotaat ëllëg yàlla leen yàlla sa borom nangul. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.